dañ leen ak jàmmo ci ay xibaar mbokku internetu Sénégal La Vision. Kii di Babacar Fall moom mi nga xam ne rek ma ngay liggéey fële ca TFM gannaaw rek bu mu yëkkatee kàddu àddu ko ci njiitum réewum Sénégal di président Macky Sall. Ni ki noonu nee na rek président Macky Sall ni mu yore réew mi dara baaxu ci te it jàpp gi muy jàpp nit ñi di tëj rek di leen jaay doole moom jaaduwul benn yoon. loolee nag du samay kàddu yi Babacar Fall moom mi nga xamante ne ni moom ma ngay yeewoo fële ca PFM di groupe Fédio Média moom ma nga xam ne ni rek ñi ngi ma ngi yoreere bu baaxul benn yoon te jaaroo bi muy jaay doole ñi nga xam ne rek ñoo nekk ci réew mi nekk na lool rawatina nekk ci opposition bi waaye it di ki nga xamante ni ni rek moom moo di Ousmane Tonko ak waa këram mu ne ni jaay doole rek loolu dafa metti lool ki ko wax nag di Babacar Fall bu RFM.